dalli nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi ñoom gendarmerie nationale defati nañu seen mënin def nañu liggéey ba mucc ayib foofee ne ca diwaanu Kër Massar nga xamante ni daal ay samba boy yu doon liggéey ci wàllum trafic de faux billets toll ci ñeent nag lañ daal di jàpp foofee nag ca diwaanu Kër Massar lañ leen tegee loxo gannaaw sa ab renseignement bi nga xamante ni ñoom élément gendarmerie jot nañ ko tàmbali nag wàcc terrain bi def li nga xamante ni moom moo di seen enquête loolu saa itam moo waral li ñu naan tombé ay gaaf tombé nag gàngoo ñoom ñëpp nag leen rek lañ doon war moo di ab technicien bu nga xamante ni daf leen dimbali ba ñu mën a raxas xaalis bu ñuul boobee ne niki noonu nag itam sax la brigade de recherche daal di dugal benn nit ku nga xamante ni ci ñoom la doon liggéeyee kookee nag daal di ñëw représenté wu comme ku nga xamante ni daal mën na def liggéey boobee ne moom waa ji nag gannaaw takku ba mu dëgër nag waaye itam sax ab saytu ci ab rendez-vous bu nga xamante ni daal joxe woon nañ ko moo waral sax ñu daal di jàpp ñoom Samba boy yooyee ne ki ci gën a ràññee nag moom moo di PJN Diouf moom sax nee nañu ab chef d'équipe la foofee ne ca Sen'Eau waaye itam sax ki ko gunge woon moom moo di au puy kooku itam ab agent municipal la foofee ne ca mairie bu Bargny ak itam ka nga xamante ni daal moom ab sëriñ daara la di wooki turu Emmulo ñoom ñett ñëpp nag ñu jàpp ne waaye itam sax ki nga xamante ni nag moom moo di César keneen ki nag daal nekkoon ab sëriñ bu nga xamante ni daanaka moom moo nekkoon bu xaaba bu doon liggéeyandoo ak ñoom li waral sax ñeenteel nit bi daal di feeñ moom itam sax nee nañ daanaka sax dafa joxoon xaalis bu ñuul boobee kenn ci gaa yi ngir muutal ko ka nga xamante ni moom moo koy raxas lu ci mënti am daal gannaaw enquête boobee nga xamante ni ñoom waa gendarmerie dañ koo toggoon waral sax bi ñu jàppee Samba boo yooyee oto seen obi sax dañ koo daal di téye ngir amal ci ab l'enquête lu ñu mënti am daal ñoom depuis àjjuma ba tey dañ leen a placé woon en garde à vue waaye tey ci altine gi nag daañu présenté ka nga xamante ni moom moo di procureur de la république Samba boy yooyee nga xamante ni daal ñoom seenu liggéey moo nekkoon daal di liggéey ci wàllum faux billets foofee ne ca diwaanu Kër Massar ba tey rek ci diwaanu Ndakaaru Njaay ak li ko wër ay Samba boy yu nga xamante ni ñoom itam bile yoon li ñu leen jàppee moom moo di wàllum yamba lopp téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñetti kilogramme ci chanvre indien loolee lañ leen jàppee chauffeur bi sax neen daanaka sax moom biñ ko arrêté dafa bëggoon a foncé jëm ci ñii di élément wu police yi mbir mi nag sax mi ngi am gannaaw nag ab patrouille bu nga xamante ni ñoom waa commissariat central bu Rufisque ñu ngi ko doon def ngir jàpp nag ay Samba boy yu nga xamante ni daal dañoo jàpp ne ko ñooñee ne dañ leen daal di boole te boobee sax daanaka ñu ngi ko toppee foofee ne ca quartier bu Jokkul nekk ci diwaanu Rufisque ba nañ leen daal di jàppee ñoom sax ñu ngi xamal ne daal waxtu yi 5 heures du matin lañ leen teg loxo lopp daal fanweer ak juróom benn bloc yu nga xamante ni daal chanvre indien la loolu daal itam jàpp nañ ko ci seen loxo am nañ saa itam ko nga xamante ni daal dafa daal di rëcc lu ci mënti am daal ba tey jii police moom ibbi na ci ab l'enquête ngir teg loxo defkatu ñaawteef yooyee ne Rufisque nag jamono bi itam nekk ci bërëb yu nga xamante ni daal jàpp nañ ni que wàllum trafic de drogue bëri na fa loolu wala saa itam fa ni ñëwee itam am na itam lim bu takkoo takku ci wàllum drogue bu nga xamante ni jàppoon nañ ko fa waaye taxul nag ñii di élément police yi takk seen ndigi ba mu dëgër këcc ngir daal di jàpp defkatu ñaawteef yooyee ne ñu daal di àddu itam ci beneen mbir wax ci ka nga xamante ni moom moo fi nekkoon jëwriñ gi ñu dénk wàllum tàggat yaram waaye itam sax ñu dénkoon ko kër gi di Lonase di Lat Diop moom nag waajuram bu góor moo daal di ñàkk bakkanam démb ci dimanche bi mu nekk nag naqar bu nga xamante ni sax moom Lat Diop ci biir prison la ko xibaar bi daal di fekk ci xibaar yi nga xamante nag jot nañ ko neneen moom waajuram daal daanaka bi mu yégee ni que doomam jógee di Lat Diop dañ ko daal jàpp ba tey dafa daanu woon cardiaque ba ni mu wuy jee boroomam démb ñu bëri nag ci ay jege ñaarem jamono bi nekk ci nakar actif di jàpp ni rek maanaam moom Lat Diop lu ci mën ci am dinañ ko may mu ñëw teewee denc waajuram boobee nga xamante ni daal dañ ko daal di téye Sénégal nag tollu itam ci jamono bu nga xamante ni ñu ngi fiy doxal la nga xamante ni moom moo di jubal ak jubbanti loolu nag chinois bii nga xamante ni mu ngi ci turu LY Liang moom xamul woon loolu ndax nee nañ sax moom ca département bu Bakel bi nga xamante ni fa la duggoon daal ab ay gendarmerie ñoom ñoo ko taxawloo woon ngir amal ay contrôle ci oto moom loolu nag moo waral nag moom mi nga xamante ni moom moo di chinois boobee bëggoon det mbir mi gaaw ñu bàyyi ko mu dem ànd ak ña nga xamante ni ñoom ñoo nekkaloon wala nag mu daal di génne kayitub 2,000 jox ko daal ka nga xamante ni moom mooy doon saytu mbir mi di commandant de la brigade bu bees boobee nga xamante ni moom moo nekk ca gox boobee ne mbir mi nag itam dafa mujjee ëpp loxo ndax nag moom yaakaar woon ni que mbiri dina yombe noonu ndax moom chinois bi dañ ko daal di mujjee te yóbbu ko ca grillé ba niñ ko daal di yóbbee ca kanamu procureur de la république lu ci mënti am daal mbir mi nekk jamono bi leen rek moo tax jóg ña nga xamante ni moom moo takk der yi ngir xeex wàllum guerre yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko fii ci diwaanu Sénégal mu nekk nag mbir mu nga xamante ni daal jàpp nañu bokk na ci ponk yi nga xamante ni
ñoo gën a tàddal Sénégal. jàppe yooyu sax ñu bëri tam ci ay nit daal ñu ngi ko doon ñaawlu gannaaw sax ay xaalis yu nga xamante ni dañ ko doon jox ñii di yenn ci ay takk der waaye nag bi lee yoon gis nañu ko daal mbir mi réew mi jamono bi daal jubal ak jubbanti lañ fi daal di sàkku ba tax na sax ñoom itam ñoom ñooy takk der yi ñu ngi koy appliqué bu baax a baax ci kaw tali bi. moom mi fi nekkoon njiitu réew di président Macky Sall moom nag itam daal di nay jël dogal daal di nag bàyyi activités yi nga xamante ni dañ ko dénkoon ci comme envoyé spécial du pacte de Paris loolu nag itam moom moo waral sax moom njiitu réew mi daal di nay bind ab lettre jébbal ko kii njiitu réew français di Emmanuel Macron xamal ko ni ko daal à partir bi nga xamante ni daal moo di bis boobee mu bind lettre bi dafay daal di démissionné ci poste boobee ñu ko doxoon moom nag itam ñëwaat sax bu baax a baax ci situation politique bi nga xamante ni Sénégal mu ngi ko doon jànkoon jamono bi waral saa itam daal moom Macky Sall li mu xam ne rek ci lettre boobu moom moo di dañ koo daal def tête de liste coalition takku wàllu Sénégal ci élection législative yi nga xam te ni dinañ ko amal fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre bu ñu jëm moom daal nee na ci condition yee rek moom moo tax ngir bañ itam la nga xamante ni daal moom moo di ñaari poste yooyee bañ a ànd moo waral nag moom mi nga xamante ni moo fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall daal di tekki ndombom tànkam ci loolee nga xamante ni dañ ko dénkoon comme envoyé spécial. nekk nag ab coalition bu nga xamante ni ñu bëree bëri ñu ngi leen ki tudd ku ci mel ni Amadou Ba ak ñeneen ñu nga xamante ku ci mel ni daal ki nga xamante ni moom moo di Karim Wade ak ñeneen Amadou Ba moom ca boobee jamono moom dafa ber yoonu boppam waaye daal lu ci mënti am jamono bi itam loolee Madiambal Diagne jàpp nañ ko daal munoon la ñàkk nag ndax ki nga xamante ni moom moo di président Macky Sall jiite woon Sénégal daal li mu jàpp rek moom moo di waru woon sax duggaat ci li nga xamante ni moom moo di ay liste ndax jàpp nañ daal ba tey jii rek sénégalais yi daanaka juróom benn weer rek wone woon nañ ni que dañ koo mere woon moom Macky Sall waaye nag kon warul woon sax jël ndogal naan dafay dugaat ci ay liste li mu jàpp rek moom moo di li tax Macky Sall def loolu moom moo di amul benn préparation bu nga xamante ni amuloon na ko ci parti yom bii di APR wala coalition Benno Bokk Yaakaar ca boobu jamono nag daal moom Amadou Ba ka nga xamante ni moom moo di Madiambal Diagne mi ngi wëy di soutenir li nga xamante ni moom moo di projet ak itam la nga xamante ni moom moo di politique am jàpp ni daal Amadou Ba jamono bi daal am na posture bu nga xamante ni boo demee assemblée dina fa soppi lu bëree bëri moom Madiambal Diagne dem saa itam ba junj rek la nga xamante ni moom moo di wàllum cohabitation mën a am foofee ne ca pencum ndaw réew ma lu ci mënti am daal sénégalais yu bëree bëri daal gëmuñu guñu ba tey jii di kii di Macky Sall mën na nekk tête de liste comme ni ko Abdoulaye Wade defee woon ci élection législative yi la ñu weesu loolu nag ba tey jii rek li ñu jàpp rek moom moo daal moom Macky Sall ba tey dafa bëgg a tàntewaat ngir mën a amaat place politique ci Sénégal ñu bëgg itam daal jàpp ni ma Macky Sall du def risque ndax nag itam gannaaw tudd yi nga xamante ni tuddoon nañ ko ci mbir yu bëree bëri yu nga xamante ni xew na fi wala itam ci sortie bi nga xamante ni moom Elimane Diori defoon na ko ñu bëri daal tiital Macky Sall ndax bu ñëwee itam duñ ko jàpp rek ngir am ay laaj yu nga xamante ni dañ koy amal diggante moom ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sénégalais yi ak ni mu yoree woon réewum Sénégal ndax day ñëw léegi kañ lay ñëwaat loolu lépp itam nekk daal ay laaj yu nga xamante ni sénégalais yu bëri bëri jamono bi yàkkamti nañ koo xam ngir xam daal ba xam Macky Sall li ñuy wax ci moom dëgg la am déet tey jii di altine yemook juróom-ñaari fan ci weeru octobre nekk nag bis bu nga xamante ni école ci lay ibbi fépp ci diwaanu Sénégal mu nekk nag rentrée scolaire bu nga xamante ni daal parents yu bëri bëri jamono bi daal seen bibét leen rek moo di année scolaire bu nga xamante ni daal dafay daal di tegu ci yoon waaye ca boobu jamono nag itam am na ci ñeneen ñu nga xamante ni ay wajuru ndongo la ñu am njàkkare yenn itam ci wajur daal yu nga xamante ni seen ay doom foofee la ñuy jàngee moo di te lycée Limamoulaye bu Guédiawaye nag bu ñu moytul foofee njàng mi dina fa xaw a yéex a commencé li ko waral daal moom moo di ci ay travaux yu nga xamante ni daal dañ ko fa amal jamono bi ngir soppiwaat xar kanamu lii di lycée boobee nekk ci diwaanu Guédiawaye ci diwaanu Kër Moussa itam am na ci ay lycée yoo xamante ni sax jamono bi ndoxu taw bi moom moo ko daal di nangu ba taa itam wóorul ñoom itam tey jii li ñoon wax ci Sénégal ubbi tey jàng tey ndax dina fi mën a amam déet lu ci mënti am daal njàng meeg njàngale mi itam ca beneen wet ba daal ñu bëri ci ay enseignants yu nga xamante ni ñu ngi soog a génn ñu formé woon leen ci école élèves maîtres yi ñoom ñëpp daal daanaka jot nañu seeni OS ngir war a dem jàngale ji loole nag sax nee nañu même bu dee itam mës na fi am nag yàgg maanaam gëj na fi am ngir nag fexe daal ba li nga xamante ni moom moo di Sénégal système bi nga xamante ni ñu ngi koy jàngalee gën a pragmatique ak ni muy doxee beneen bi itam bu nga xamante ni daal itam ñu bëri ci ñi nekk ci opposition bi ñu ngi ko doon ñaawlu moom moo di yenn mbir yu nga xamante ni ñu ngi ko doon publier ci réseaux sociaux yi dem ba naan daal wàllum inscription dañ ko daal di maanaam wàññi loolu nag ñu bëri daal jàpp ni que loolee ci nguuru Macky Sall la daloon am ndax boo demee itam tey jii ca lycée nga xamante ni fa la ndongo yi di jàngee foofu nag daanaka sax ku ci waroon joxe ñaari junni rek junni ngay joxe kon nag am saa itam ay vidéo yu nga xamante ni daal ñenn ci ay njëgëñaale Macky Sall di ñaawlu ñoom ñi nekk ci patriotisme maanaam patriote yi niñ koy defee di ko politiser jàpp nañ loolu daal liggéeyu ki nga xamante ni moom moo di Macky Sall la
beneen liggéey itam bu nga xamante ni daal war nañ koo amal moom moo di foofee ne ca lycée Demba Diop bu Mbour moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba mu demee foofu nag daanaka sax ci bis seetal suñu réew bu nga xamante ni ñëwaat na ci yaatal ci ponk yu bëri bëri lu mel ni ndaw yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew mi bëgg a xaddi ak itam yeneen ndaw yi nga xamante ni daal jamono bii dañoo yaakaar ni njàng mënta may dara waaye nag moom njiitu réew mi gannaaw kàddu yooyu yëpp nga xamante ni yëkkati woon na ko fenn rek la gën a incité daal moo di fexe daal ba nit ñi tabaxee lii di suñu ay bâtiment ñu gën ko bàyyi xel loolu nag sax mi ngi ko wax gannaaw itam li nga xamante ni duñu na ñi que foofee ne lycée Demba Diop war nañoo fexe daal ba soppiwaat xar kanam bi gannaaw yàgg ba nga xamante ni yàgg na ko loolu itam daal nekk école yu bëri yu nga xamante ni ñu ngi souffrir fii ci diwaanu Sénégal ci seenu yàggaay loolu itam sax mel ni lu nga xamante ni dafa dal fii ci diwaanu Thiès kaay ay école yu bëree bëri lu mel ni école bu ñuy wax Jules Sagna école Idrissa Diop yooyu yëpp nag nekk ay école yu nga xamante ni jamono bi bu ñu moytuwul élèves yi ci risque la ñuy jàngee ndax sax yooyu daanaka jege na lu ëpp juróom benn fukki at wala lu ko ëpp ay ndongo doon ci jàngee ji nag sax parents d'élèves yi ñoom li ñuy xaaret moom moo di ñu jël élèves yooyee yóbbu leen ci yeneen bërëb ngir gën a assurer seen sécurité mbokk yi mu ngi noonu li ma ko doon fës tey ci xibaar yi ñaanal élèves yi rentrée scolaire jàmm waaye nag mbokk yi dañ koy defee ak yéen saa su nekk rek ci li nga xamante ne rek moom moo di seen émission bii nii di émission fait divers di lépp lu nga xamante ni daal ab ponk la bu gën a fës ci bis bi wala ci ay bés andil leen ko yéen itam ngeen joxe ci li nga xamante ni moom moo di seen xalaat mbokk yi suñu kaawu tey bi nag dañ ci itam jàpp boole waale jaamu yàlla ku ci mën a jàpp nag nga jàpp ci xam naa après ñun itam dinañ fexe daal bu léegi ci contact moom xale bu jigéen boobee jàpp ci ndax kaam doy na waar moom dëkkul Ndakaaru Njaay Fuuta la jógee moom daal li muy dund li tax mu jógee Dakar ñëw Fuuta boot doomam bu ngeen diggee li ngay dund xam naa ni seen ndongo dina tuuru seen yaram dina daw déglu leen xale bu jigéen bi. bu may jógee Dakar di ñëw maa ngi doon jàng ñëw naa ba 5e léegi ma am foofu problème ndax la nekk dafa am problème cerveau moom si kaw tali yi rek lay taxaw léegi élèves yi commencé di ko critiquer sa papa ni sa papa naa ma commencé nekk foofu di xeex man sama bàjjen moom yar ba mag sama papa ñoo bokk ndey ak baay ma dem nag mënatuma ko gérer ma nekk fa di xeex ma nekk foofu di xeex sama bàjjen ne kon man mënatuma continuer di fa jàng ma xam ne man xajatuma foofu ndax sama mag bi ma amee 12 ans laa ko wax moom ak sama papa sama mag sax bi mu ñëwee foofu bëggoon nañ ko indiwaat pour mu toog ko waaye dafa ne moom mënatul toog foofu ñu jël ko indi ko fii sama yaay kii bokk ak sama yaay nekk baay après ñu ne kon man mënuma nekk foofu te man sama xol mooy moom ma nekk foofu di gis si yenn situation yi ñu indi ma Liberté 6 ma nekk fa nekk naa fa presque 1 an et quelque di may jóge foofu doomam laa joteel ma jot ak doomam guddi léegi mu ne ma yow assassin nga rek te jikko affaire bi metti ma nag ci bokk ak sama yaay ndek baay mooy sama taaw yaay moom sama yaay ci moom la nekkoon avant moo sama yaay am njëkkër moom ma ko wax avant maa ñëw comme ça dafa expliquer sama problème papa yëpp si kër gi te presque ñooñu bokkuma ak ñoom dara léegi ma commencé di ko découvrir di ko dégg si kër di dégg rumeur yi si kër gi affaire bi metti ma nag moo sama benn xarit laala explique ko lépp ma ne ko man kër gi mënu ma fee nekk chaque jour ñuy wax sama papa chaque jour di wax mënatuma koo supporter daal gaañu ne bi ma amee 6 mois la gaañ bi ma amee 6 mois la gaañ sama yaay bu ñëwaatoon sax ma jàkkaarloo ak moom du ma xam ci mooy sama yaay musuma koo gis sama kër magu yaay moom nag li xewoon sama diggante sama yaay sama pap loolu moo leen jàpp boo ñoom mënatuñoo supporter sama pap te ñoom comprendre uñ sama pap problème xel la am sama pap musul mel noonu Liberté 6 fii ñëpp ko xam ko wax sama turu papa xam naa ko ndax sama papa jàng na da doon voyager affaire bi dab ko nag fi may wax ak yow nii sama papa nekku sama kër benn mbokk wutal la nekk suñu dëkk si armée yi lay fanaan mën naa toog si dëkk bi ay 3 mois duma ko gis duma ko teg bët
léegi nag mbokk yi moom gis ngeen début bi nga xamante ne moom la xale bu jigéen bi daal di expliquer waaye dañuy ñëw ak yéen un peu ca la nga xamante ni nag moom moo ko dab en tant que nattu ni mu génnee seen kër ni mu demee feneen kooku fat ko ba li ko ci fekk ko ci. dem ka ñoom kii mama bi ma nekkee ka ñoom mama foofu la ma caa trompé yaayu mama ñëw ne ma comme que loolu la te sama jëkkër bu si jotee mooy loolu jugulee ñoo dem ba sa kër magu yaay bi ñu toog ak moom wax ak moom xëy na dina la bàyyi nga toog foofu te ma damaa damm ba di dama kii ëmb ba diis ma damm si loxo ñu tabax moom caat mi papa yi xale bi ndax dañ ma bindal kii ma defi analyse ñoo fekk ko si tali karo bi moom ak ay xaritam ma ne ko caat dañ ma bindal kii de te dama ko war a def ndax ñu ne waroon naa commencer rendez-vous bi ma kiiwee laa waroon na ñëw analyse bi waroon naa ko def bu yàgg mu ne ma yoruma fekk mu ngi xaalis waaye ployer la doon lijjanti ma ne ko xaalis danga ma koy jox te dama koy def mu tourné mu xëcceer bi ma ne ko taxawal danga may jox ma kii ndax ñu ne su ma defee analyse bi fekkee dama am ay feebar ne pour ñoom ñu mën a protéger doom ji lépp ndax amul kii mu ne duma ko jox ba xëcc yére bi rek mu tourné buux ma daal sama loxo bi nam ay xaritam ñoo ma jël si télécar bi ak benn kii ànd ak man benn gara ànd ak man di dem ba yëmbal hôpital bi nekk yëmbal ñu nekk fa ba ay 22h ñooñu ne comme que dama ëmb duñ ma laal naa dem CTO ba dem CTO ay 4h du matin laa dugg ñu tabax sama loxo bi ñu joxaat ma rendez-vous 8h ma génn si biti ñu fanaan si sedd bi noonu ba 8h ñu duggaat ma defaat rajo ñu xool ñu joxaat ma rendez-vous le 7 bu ñu ma joxee rendez-vous le 7 ñu ñibbi si waat moom muy liggéey chaque jour ma yaakaar ne moom mu ngi économiser pour sama rendez-vous moom le 7 man ak le 7 la woon papier yi mu ngi si moom ñu ànd ba foofu toog ñu ne ko il faut nga dugg def rajo ñu xool tabax bi avant ñu koy laal mu ne moom yorul mu toog woo ay xaritam ku mu woo ne ko yoruma ñu toog fa ba ay 1h 14h ma ne ko comme que yoroo kay ñu ñibbi rek ñu ñibbi kooku mayaat ñu rendez-vous une semaine le 14 mu ne le 14 ma laajaat ko mu ne yorul ñu bàyyi ba le 15 ma ne ko déedéet te li may sentir ni te mu ngi liggéey saa yorul oto waaye minebre la doon def mu ne ma ñu bàyyi ba le 15 ma ne ko caat li may gis nii day yëngatu te gëwuma affaire bi kii na ndax benn côté rek laay mën a tëdd wala may jug di va et vient ak toog loolu kese laa su may jug sax buñ ma mayul loxo du ma jug ndax sama loxo bii la woon léegi ñu dem sama benn kër xarit kooku ne dem leen M3 si paa boobu kooku ay na se ñu dem si paa bi xool mu ne kii boo leen ko bàyyi woon ni loxo bi dina yàqu waaye boo indee 17 mai suba ma dindi tabax bi sama téléphone dem ba si benn mère muy jaay fruit moom ma boole ak mère boobu ma jaay ko sama téléphone 30 000 dem M3 ma defar paa bi mocc ma ba tey nii pareegu ma mocc ndax dafa ne woon dimanche ñëwal chaque jour su may dem 1000 francs laa yóbbu su ma ko laajee mën a yoroot continué wu ma ko ba loxo bi sax su may dox ne dangay gis ñaari loxo yi duñu nduroo ndax pareegu ma woon mocc. bon moom nag pour tënkal leen waa ji daf koo ëmbal mais nangu responsabilité am xam naa ni nag sax foofee la ñuy daal di tëjee ma détal un peu rek après nag ñëw ak yéen lan moo tax xale bu jigéen bi di wax jamono bii. sama doom sax du naam mu dem jënd biberon jënd meew indi kon ko man li jëntu ma ndax man ma lekk wala ma bañ a lekk meew bi daal na ko doomam lekk rek man ko man su ma génne fii fan laa jëm ak ki taxaw ak ki toog fii jëkkëram ñëw wax ak moom mu ne déedéet day génn ma génn si bit toog si buntu kër gi ma duggaat ma ne ko caa jox ma jëndal Mouhamed Pousse mu ne ma yoruma te mu sëgg di lekk di ndékki bu mu wàccee dafa indaale ndékki mu toog di ndékki ma ne ko man nag mu ne man de li ma yoroon jënd naa ko ndékki moom laay ndékkee ne ma ne ko baax na mu ne ma li ma la waxoon nag foo si tool démb ma ne ko li ma waxoon si lan mu ne génne ma ne ko yow man su ma génnee fan laa jëm ak Mouhamed mi ma ne ko man bu nekkul woon Mouhamed kese mun naa génne ma dem débrouiller ne waaye Mouhamed moo tax mu dem naa ba agence bi nekk Liberté 6 pour ut liggéey agence boobu noonu bi nekk si suufu pont 6
agence bi ku ko woo de benn xale yor na dafa yor liir ñooñu dañ koy bañ ma nekk fa 2 jours may dem foofu ma xam ne kon fii mooy loolu ma retourné waat mu jël tubéy solal ko Mouhamed yàq tubéy bi mu jàpp ko benn lox may dugg si kër gi gis ko mu teg ko si buntu bi tëj néegam génn kër gi amul sax ndox ndax robinet bi guddi ba guddi lañ koy tëj. bon moom nag jamono bii daal lii lay dund émission maanaam li nga ko laaj sax mu jur àgg ndax ay jooy yu métti waaye moom jamono bi daal leen rek la bëgg ndax moom waajuram bu jigéen gaañu na waajuram bu góor wérul amul kenn ku mu dëkkal mi ngi Dakar nag bu fanaanee fi tey fanaan fële suba moom nag li mu bëgg rek moo di ñu dimbali ko jàppale ko ba nga xamante ni dina am liggéey en plus tamit am fa nga xamante ni fa la dëkk ndax ki muy naan caat kooku def ko ëmbal mën nañ ko wax ngeen jégama ci kàddu gi waaye daal assumé wul ay responsabilité am yéen nag léegi lan mooy seen xalaat ci loolu te nee nag moom daanaka ni ñu minimiser pa am ak ni ñu koy dénigrer moo tax moom amatul xolu dëkk nekk seen dëkk tey jii ay magam ñii sëy nañu te xam naa dem situation Sénégal des fois du mën a dëkk ak ñoom koo mën a jàppale rek dimbali ko mbokk yi mu ngi noonu am mbégte kontaan te da ngeen di ànd ak ñoom sax su nekk di leen jox di déggee suba ak jàmm incha allah jërë ngeen jëf ci ànd bi.